amul ndox xoolal fii ngay def mais ngay moytu nag bant yi ñu jàpp ni yëpp bul def nii de defal nii kàmba ngi fi kaay nii côté bi am na pax de grand waaw fu ngeen bàyyi ko xel Fall Fall ci loo ne maa ngi nii rek naka maa ngi ci jàmm maa ngi nii rek ñëpp a ngi jàmm naka ndox mi gis nga ndox maa ngi bari man maa nanguwul sa place bi foofa kay ndox mi bari na waaye moom fii moom fekk fenn moom fii moom ni mu mel ci ndox ma su ma ko gis ça c'est la première fois mu am man de loolu laa dégg moo tax ma wàcc fa oto ba nee naa dox nii oto boo ko dugalee fi mu yàqu moom kay ay 1 mètre yéegal yéegal tal caabee ci nekk di cawaay del moytu oh del moytu pax yi xaara fas mi na jub dañ koy jubanti waaw yow doo def ndànk ku baax da nga yéeg ci kaw télé bi nga bàyyi trottoir bi yéegal ci kaw télé bi moo gën a wóor voilà wàccee sa tànk ndànk rek voilà dugal fu mu jëm fu mu bëgg a dem ak grand fan la bëgg a dem kër gi kër gan ci defal ndànk de kër gi am buntu xonq nga jëm kër gi am buntu yoo xonq yi nga jëm daa bëgg a jéggi daa bëgg a jéggi da ngay jàpp ne lii ab tëli la aussi mais am na trottoir
ah bul bàyyi de bul bàyyi de bul bàyyi de bul bàyyi de waaw del moytu poto yi de man de ndox mi ni muy jógee fii delloo sa oto bi ne la fi am fa wajiran pagi, robot pagi, wajiran pagi. Wajib menjaga skor tadi. Dia kena sekali. Tahu jangan. waaw wàccu taaj waaw bàyyi ko rek kër yëpp seeni borom génn nañ doo gis kenn ma ne kër yëpp seeni borom génn nañ doo gis kenn yi daanu nañ boor bi yëpp kay même yii nii ngay gis
Njaay maa ngi nii maa ngi jàmm rek. maa ngi sant Seexul Xadim sant bu baax jàmm rek. ma koy tey da ko ndox ba si fële rek. ndox mi noonu fii moom sa waay li fi nekk ci yéen ndox ngeen comme bi daa am ndox. waaw fii fii foofu ndox la. mbaa du tuuti place bi. non magasin fee bii moo defoon lal yi dafa am ndox daa tooy. ëpp naa def mais waaye machine tooyut moom na machine tooy la. machine yi tooy ñu mbaax wala machine tooyut rek mais lal ci suuf bi mais lal yi day ñoo tooy rek mais dara boo ko weeratee moom Touba rek laa gis dëkk bu toll nii amul zone de captage pour ndox mbedd bi yaatu amul pont amul passerelle leen daal naa la xamal boo fi nekkee suñu biir wax di nekk Touba gi yëpp doo ko doo xam sax yi moom saa yi dafa nekk yëpp kenn mënu wax boo xëyee suba am loo joxe dépense pour jàpp sa njàmbur yooyu nag dañ cee war a jóg déet boo ci jóg boo ci jóg noo ci jóge yooyu moom dañ cee war a jóg nag moom boo ci jógee noo ci jóge nan nga ci mën a jóge ñu ngànk dëkk bi moom mënuñu jëmuñu ci dara ñooñu koy waxuma seen i wax man lii kon ñu ko def ñooñu moom bu ma kenn wax seen i wax ah man lii dama tiit sax man lii mu mel nii ndox mi daa day rey nit ñi daa bâtiment yi daanu si kaw nit ñi man maa ngi am côté bi ak seen mbir ma dama daan ba amuñu dee ji bari rek. am na kenn ku dee de pour l'instant nii ak ñoo xam dañ leen a évacuer wala oto yi ñu koy génn xoolal canal bi ñuy balee na canal bi fees na bu yàgg canal bi fees na bu yàgg parce que fa mu war a dem demu fa bu kër ñang bee dañ koo tëj parce que fees na te dañuy bañ mu même bii sax fees. bu kër ñang bi fees na parce que boo ko tëjut bu débordé ci kër day daaneel kër yi loolu yëpp dox bee gën dox leen dox bee gën def leen da ngeen di jaar ci ndox bi rek xuus ah rond-point gare bu ndaw daaru man du yoon daaru bee nu mel ni daa xaalis bi ñuy def ci mbënd mi lañ war a xool fu muy dugg milliards di ñu tuddal ay milliards bu tawee rek nit ñi nekk ci fitna wala canal bi fa mu war a yóbbu ndox mi yóbbuwu ko fa da koy génnewaat fii ah télé bees descente la lii moom c'est la première fois ma gis ko ba ma nekkee Touba ak léegi kee du arrière camion ak L200 yi nii ak saret